بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بوكي كناو نيو بك شاري بي نيو ci حديث فكيل ak ñaar لا تنبلي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحنا سمعت دقنا رسول الله ينتبه على بي صلى الله عليه وسلم يقول وحنا يحشر دفنا بانغ الناس نينيا يوم القيامة تبس بنجبا حفاة يوي فندانيو حراة تايوي رفل غرلان تايوي نياك سيني بنيان غرلان موي كو خامني دا خرفul manam buñu xarafé xarafa day delu day ñew ci maxna mi قلت مانيكو يا رسول الله ينتو يالا بي الرجال غورنيا والنساء ak jigéen ña jami'an boole sen yanzur di xol ba'dhum len sen ila ba'din jëm ci len xala mu ne ya Aisha al amru mbir ma ashad mo gëna tar min an yuhimmahum ci mu len yittel dalika lolé wa fi riwayatin al amru mbir ma aham mo gëna yittel min an yanzura ci muy xol ba'dhum len sen ila ba'din jëm ci len muttafaqun alayhi Aisha yal na ko yàlla doole gërëm moo ne maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo liggéey yàlla day dajale nit ñépp ka njëkk ba ci ka mujj te nag nañu génn woon ci seen biirum ndey rek noonu la leen dajale mooy ba ñuy door a judd nañ meloon noonu la ñuy melaat duñu sol dàll duñu sol yére duñu sol dara maanaam lu jóge woon ci yow sax day delluwaat ci yow mel ni ku xarafoon xaraf ba day delluwaat mel ni ba mu xarafagut dañuy waxtaan naan ba ci jigéen sax koo xam ne ànd na ak góor sax boo ëllëgee day mel ne ku musta ànd ak góor day dellu mel ne meloon xaay su ne ma ne ko yonent bi loolu moom doy na waar di góor ne jigéen ñi nu ñuy dajaloo di xoolante yonent bi ne ma Aïcha day bu ëllëgee mbir ma dana tiis ba kenn du tal loolu kenn du tal xool sa morom góor ñaa jigéen ne la ñuy jaxasoo duñu sol dara mel nañ meloon du tax na kenn tala moom xool moromam ba kenn di lijjanti kenn ma ne ko mbir ma tiitaange ja moo gën a tiis ñuy xoolante xadis boobu moom day wane ne kon bu ëllëgee ñëpp rek ñooy maase ci duñu sol dara mel nañu juddoo woon waaye am na beneen xadis boo xam ne mi ngi ci saxiixu muslim yonent bi leeraloon na fa ne bu ëllëgee ka ñu njëkk a waddu jox ko lu mu sol mooy Ibrahim moom yonent bi door cee tege sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kon képp koo xam ne aaja woo na ñu waddu ko daañu ko waddu ci kam na mu aaja woo daa bëgg a leeral baat boobu rek ci suuf mu ne xurlan bi dammil xaynil mu'jama mooy ay xayra maxtuuniin mooy duñu xaraf rek ñu ko waxoon léegi kenn ku ne na mu juddoo woon rek dañ koy delloo mel noonu am na ñu koy déggee sax ci wax yàlla ne kama bada'naa awwala xalqin nu'iiduhu ci mujjug suratul anbiya